noon bi gën a mag ci sa àdduna du nit du pauvreté du circonstance yi noon bi gën a mag ci sa àdduna mooy baat bi ngay dégg ci sa biir bopp mooy baat boobu nga xam ne du noppi mukk moo lay wax baat yu mel ni teel na am nga temps prégo ñeneen ñi ñoo la gën a compétent da ngay échec comme d'habitude ñu ëpp ci nit ñi dunduñu seen àdduna biñ bëgg a dund seen xel moo leen di contrôler moo leen di ragalloo moo leen di feebulloo moo leen di convaincre ci ni lii mooy réalité et pourtant loolu programmation la rek bu yàgg bu ñu programmer cerveau bi et nekkul da ngaa feebul pour gëm mbir yooyu problème bi mooy da ngaa xamul nan ngay contrôler sa xel tey dañuy jàng naka la sa xel di contrôler lan moo tax muy xalaatee ci façon bu lay yàqal et nan ngay def pas à pas pour contrôler waat ko question bi du est-ce que mën nga ko question bi dëgg mooy est-ce que pare nga pour def ko est-ce que pare nga pour jàmmaarloog sa xel combat yi nga perte yëpp pertoo ko parce que da ngaa feebu da nga koo perte parce que ki nga doon xeexal du ennemi bi dëggantaan da ngaa foogoon ni ennemi bi mooy ñàkk xaalis nit ñi circonstances yi opportunités yi sens et ñooñu ñëpp duñ ennemi bi le vrai ennemi bi moo la gën a jege yooyu yëpp moog yow a dëkk yaa ngi moomay tëddandoo di yewwoondoo muy sa xel exemple bu fekkee da ngaa am idée de business nga gis ni idée bi baax na timing bi baax na am nga potentiel bi esego parce que marché bi dafa difficile wala nit ñi dañ lay xeex de base commencé woo sax li tax mooy parce que sa xel moo lay wax boo pertee xaalis bi nag bu la nit ñi reetaanee nag boo échecgee nag boo seetloo di nga gis ni échec bi existé wul en réalité échec bi yépp ci sa imagination la yam et foofu la problème bi nekk cerveau xamewul danger bi existé carrément ak danger bi muy imaginer ñaar yépp menace la ci moom beneen exemple la nii ñaata yoon nga wax sa bopp ni dinaa commencer suba moo xam sport jàng changer habitude yu bon suba day ñëw et benn changement du am est-ce que loolu day tegtale ni doo waxkatu dëgg déedéet est-ce que loolu day tegtale ni da ngaa tàyyeel en général non li am mooy sa xel moo lay wax ni changement dafa metti nekk ci confort moo gën cerveau dafa bëgg noflaay dafa bëgg confort et li nga xamul mooy confort boobu day détruire sa àdduna ndànk-ndànk xel du lu bon waaye préparé wuñ ko pour def la ko màgg wala ko réussir dañu ko préparé pour mu protéger moo tax muy exagérer ci ragal di réyal ay erreurs yu ndaw saa boo bëggee avancer mu lay fàttali échec yi nga defoon parce que rôle mooy toujours nga nekk en sécurité da ngay bëgg a jël parole wax ci kanamu nit ñi mu créer scénario boppam gëm loola ni di nga tétonné dina la reetaan di nga fàttali nga waroon wax est-ce que loolu am na en réalité non parce que événement bi ñëwagul waaye day tiit comme si am na dëggantaan loolu nag mooy ndëgg sërëx yim lay tegal piège la da lay punir ci ay mbir yu ñëwagul gëm loola ni dellu ginnaaw retiré wu mooy décision bu baax bi et saa booy dellu ginnaaw da nga koy gën a convaincre ci ni da ngaa faible et beneen yoon da ngay gën a tiit da ngay gën a gaaw a tiit àdduna bi brisé wul sa confiance expérience yi détruire la li la détruire mooy da ngaa déglu idée yi jaar ci sa xel yépp comme si réalité la bàyyil xel baat bi bu baax idée yi nga am nekkul ay ndigal yoo war a jëfe waaye boo ko toppee rek mu soppaliku ko boo xamul nan ngay séparer sa bopp ak sa xel dina la jëme ci ragal procrastiner ak am dund bu gën a néew bi nga mérité ci deuxième partie bi dinañ la jàngal nan la xel mi programmé woo ak kan moo def ci yow voix yooyu ngay dégg ci sa biir bopp ba pare convaincre la ni yow la. gars yi ñu ngi en promo fii ba le 5 durant promo bi yëpp formation vente en ligne bi au lieu 39 000 25 000 lay doon formation code de commerce bi au lieu 44 000 27 000 lay doon formation crypto bi au lieu 30 000 20 000 lay doon formation Alibaba bi au lieu 25 000 12 500 lay doon pour leerlu wala inscrit mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. deuxième partie bi mooy naka lañ programmer sa xel contre yow saa nga bàyyi ci xel taxawal ma laaj la benn question est-ce que idée yi ngay am sa choix la est-ce que yaa ko tànnal sa bopp vraiment wala ay mbir la rek yu ñu def ci yow ñu bari dañoo jàpp ni xel dañ koy judduwaale comme ni mel rek waaye dëgg bi gën na xóot loolu xel judduwul rek ñu bàyyi ko noonu mu libre dañ koo programmer et bi ñu koy programmer yow mënoo ci woon jël décision ci sa ngone da ngaa judd mel comme feuille blanche amul woon benn tâche après loolu nag lépp luñ doon def ci yow da nga koy enregistrer directement sans discussion loolu day dëppoog li yonent bi doon wax kullu mawludin yuladu ala fitra képp kuy judd day judduwaale ak instance bu mat sëkk lépp luy nekk ci moom ci ginnaaw bi ay waajuram ñoo koy def ci moom ñi ko yar mbedd mi ak yu mel noonu ci jamono boobu bu la nit waxee da ngaa échec da ngaa bëri kersa mënoo am nangam amoo woon capacité wu bañ li muy wax parce que boobu xel mi nga yor mënul analyser lépp lu ñëw da koy jël foofu nag la histoire bi di commencer
problème bi nekkul da ngaa échec benn yoon mais problème bi mooy da ngaa dëggal échec nekkul rek benn message bu lay wax taxawal sa xel moo ko créé soppi ko identité et foofu la problème bu graaw bi nekk parce que cerveau du séparer li xewoon passé ak li nga nekk tey bu la reetaanee benn yoon danaa nit ñi dañ may reetaan rek bu échecee benn yoon danaa man nit ku échec laa noonu lay jëlee benn fee boobu généraliser ko gëm ko léegi nag yow nit ki ngay màgg waaye mbir yooyu nga gëmoon du màgg day des chaque jour day continuer di influencer say décision li gën a graaw mooy da ngay jàpp ni da nga am liberté yaay xalaatal sa bopp yaay jël sa décision yi bopp déglul ma expliquer la benn affaire li ëpp ci li ngay dund tey ay résultats la yoo xam ne choisiraloo ko sa bopp école moo la programmé ci ni erreur défaut la moo la gëmal ni am réponse bu baax moo gën essayer ak noo ko mën a amee et moo la gëmloo ni noppi moo gën a wóor poser question société bi programmé la ci ragal bëtu nit ñi programmé la ci comparer sa bopp ak ñeneen ñi convaincre la ci dund ci confort après xel mi ñëw boole loolu lépp ni la lii mooy réalité dëggantaan waaye loolu nekkul mooy réalité bi dëggantaan pour yow lan moo tax léeg-léeg ngay bëgg a def dara waaye da ngay sentir ni daa am lu lay téye sentir ni mën ngaa def li nga bëgg a def mais da ngay hésiter sentir ni nekkoo place bi nga war a nekk dëggantaan parce que ci sa biir dafa am benn xëccoo bu fay am en silence diggante ki nga doon dëggantaan ak ki ñu la préparé pour nga nekk ko bu fekkee benn phrase rek nga mën a jàpp ci partie bii na doon phrase bii mooy xel wërul réalité li muy wër mooy lu dëggal li mu gëm ba pare li ñu ko programmé bu fekkee dañ ko programmé ci ni dangaa faible day wër preuve buy wane ni dangaa faible bu fekkee dañ ko programmé ci ni méritoowul nangam bépp idée buy wax contraire loolu da koy bañ looloo tax ñuy wax ni yow gisee woo àdduna bi ni mu mel dëggantaan ni nga koy gisee mooy ni ñu la programmé pour nga gisee ko noonu et la bonne information mooy bépp programme bu ñu def ci yow mën nga ko reprogrammer waat pas avec violence wala résistance mais avec conscience ci troisième partie bi dinañ la jàngal nan la sa cerveau def ba convaincre la ci ni ay idée moo lay représenter yow boo comprendre secret boobu rek commencé libéré wu pièce bi gën a rëy ci àdduna te nga war koo xam mooy say idée du yow xaw na compliqué mais di nga comprendre bu fekkee idée yi ngay am yow la kon kan moo nekk di contrôler idée yooyu di ko xoolaat nii may wax ak yow mën nga bàyyi xel say xalaat mën nga koo déglu léeg-léeg sax nga contrer ko loolu rek exemple bu leer la ci ni am na différence diggante yow ak li daw ci sa cerveau waaye cerveau bi fexe na ba gëmloo la ni baatam bi ngay dégg mooy sa baat yow moo tax ngay wax man mënuma man jéemuma man méritoowuma boo xoolee yooyu yëpp day commencer ak man et foofu la erreur bi nekk parce que nekkul cerveau bi li am rek lay wax en réalité moom fu mu toll day wax mën na wax lu am comme mën na wax lu amul la preuve léeg-léeg nga bëgg a dugg ci benn mbir mu ne la mënoo ko nga force a gis ni def nga ko en réalité et pourtant da laa gëmloo woon ni mënoo ko bàyyil ma jox la beneen exemple léeg-léeg da ngay toog ba si yàgg benn idée ñëw ci sa bopp idée bu négatif lool ba yow sax da nga naan nan laa mën a xalaatee lii idée bi demandé woo ko tànnoo ko dafa dikk ba si yàgg rek ñëw léegi question bi mooy idée bu jógee fu kenn xamul jékki rek ñëw naka la mën a représenter nit ki nga doon en réalité li ma bëgg nga comprendre ko fii mooy yow yaay le conscient bi càmbar idée yi pas jëmmi idée yi ci boppam léegi nag bu fekkee mënoo def différence boobu foofu la problème bi nekk xalaat mooy jur sentiment mooy jur comportement bu ko defee da nga naan lii mooy sama dund et pourtant lépp a ngi commencé ci benn idée boo traité wul normal exemple da ngay dugg ci benn place xalaat ni fii ñëpp la gën kenn waxulu ko te amoo ci preuve mais da ngay commencé sentir faiblesse noppi tëju nit ñi bañuñu la waaye seetluwuñ la parce que da ngaa toog jàpp sa bopp après nga dellu sa kër ni man nit ku amul importance laa kenn faalewu ma première idée bi nga amoon moo réalisé wu lu tax parce que yaa ko dëggal yaa ko gëm sans seetlu ko idée bu négatif boo mën di am saa boo jëlee décision càmbar ko day perte pouvoir bi mu amoon loolu mooy différence diggante nit kiy gide xelam ak nit ki xelam di gide contrôler sa xel ci conscience lay commencer et liberté ci contrôle lay commencer quatrième partie bi mooy lan moo tax ngay ragal di procrastiner di daw déglul ma wax la benn secret loolu tekkiwul ni da ngaa tàppet li am mooy sa cerveau programmation bi ci nekk dafa primé cerveau bi dañ ko programmé ci mu dund ci jamono boo xam ni existeetul ay junni at ci ginnaaw boobu danger bi réalité la woon ay raba amoon xiif xeex ay mbiru xeet ay racisme ci jamono boobu cerveau benn objectif la amoon muy survivre fexee dund amul woon ay rêve yu rëy wala ay réussite personnelle et mentalité boobu mooy dund ci sa cerveau ba tey objectif am mooy survivre
problème bi mooy àdduna bi changé na waaye mécanisme ragal yooyu changé wul ba léegi moo tax sa cerveau xàmmewul gaynde gu lay song ak nit ku lay critiquer wala opportunité booy échec yépp benn la ci moom te mooy menace la moo tax yaram bi day réagir comme si c'est vrai dafa nekk en danger da ngay commencer ñax rythme cardiaque bi yokk stress bi yokk et pourtant peut-être lu yomb ngay def comme jël parole ci mbooloo encore une fois xel mi lenn rek ko intéressé mooy nga nekk en sécurité yoonam nekkul ci looy bëgg suba problème am mooy li nga nekk tey et pour l'instant ci confort nga nekk te changement dafa metti moo tax choix bi muy def leer na loolu nag problème la ndax day sacrifier sa avenir ngir sa confort tey soxlawul nga nekk ku jàmbaare ku discipline ku réussir déedéet li mu soxla mooy nga nekk en confort nekk foo miin nit ñi accepté la même bu fekkee sax environnement boobu dalay lor moo tax ngay gis nit ñoo xam ne dañuy bañ dund gi ñuy dund waaye dañuy ragal changé ko parce que métit boobu tàmm nañ ko et moo leen gënal dugg ci luñ xamul parce que xel lépp lu mu xamul rek ennemi la koy jàppee faaw nga xam ne ragal wala tiit du faiblesse signe la bu lay wan ni yaa ngi génn sa zone de confort ragal tekkiwul arrêté ragal li muy wane mooy am na lu bees luy xew. cinquième partie bi dañuy wax ci benn dépendance boo xam ne day consommer sa force mentale est-ce que xamoon ngeen ni nekkoo rek victime say xalaat comme niñ ko waxee léegi mais xalaat yooyu dafa dem ba nekk benn dépendance benn chronique ci yow ñun ñëpp xam nañ dépendance ci téléphone dépendance ci tux dépendance ci yu mel noonu waaye am na beneen dépendance boo xam ne duñ ko gis mooy dépendance bi ngay am ci xalaat yu bari xel dafa tàmm di occuper chaque jour moo tax boo amul problème réel bu mën a concentré wu day dem kéréel ko boppam day commencé xalaat yu bari analyse yu dul jeex teg ay scénario yoo xam ne du mës a am da ngay dem sax ba sonn te defoo dara da ngay tëdd war a nelaw mu commencé di la fàttali ay mbir yu xewoon naa la nii nga waroon def lii nga waroon wax et histoire bi jàll na bu yàgg yaram maa ngi ci lal bi waaye xel maa ngi ci guerre boo xam ne existé wul yow nag da ngay jàpp ni yaa ngi contrôler yaa ngi régler ay problème waaye en réalité li ngay def mooy di ko alimenter parce que problème yooyu ngay régler existé wul en vrai xalaat bu bari boobu dindiwul stress mais da koy yokk day alimenter sa énergie bi yépp et comme niñ ko doon waxee nit ki benn énergie la am mooy alimenter mbir yi muy def yépp xel day bëgg fu mu toll di occuper parce que ñimewul vide mën na supporter lu ne ba mu des noppi parce que noppi day wane ni yaa koy contrôler et ci loolu la ñuy ñëw nan ngay contrôler sa xel pour contrôler sa xel soxla woo résister ak moom li nga soxla mooy surveiller ko looy gën di forcer di gën a xeex ak idée yi nga am muy gën a am doole ñu bari bu leen benn xalaat bu négatif dikkalee li ñuy njëkk a def mooy jéem a résister c'est-à-dire jéem a bañ xalaat boobu carrément jéem ko daw et loolu du méthode bi gën a efficace parce que xel contraire bi lay liggéeyee looy gën di résister benn idée mu ciy gën a concentré wu muy gën di am doole et foofu nag la problème bi nekk contrôler du doole surveillance la boo dikkee ba si yàgg am idée wu ni da ngaa faible bul forcer ni non loolu du dëgg poser la question est-ce que réellement dama faible ci deuxième bi xëccoo woo ak moom dëggaloo ko widdi woo ko da nga surveiller et foofu la différence bi nekk parce que idée bi nekkoon ci sa bopp pour contrôler la da nga koo teg ci sa kanam pour xool ko et lépp lu nekk ci sa kanam mënatulaa contrôler exemple bu fekkee da nga war a def dara nga stressé poser sa bopp question lan moo tax ma war a stressé carrément boo ko defee da ngay commencer di dal parce que amul benn raison pour nga war a stressé et boo bëggee xeex ak moom bañ ko doo ko mën a dominer parce que loo gëmul existence am mënoo koo changer contrôler sa xel nekkul nga noppiloo ko contrôler sa xel mooy nga bañ a bàyyi voix mu diriger la léegi nag nan ngay def pour arrêter idée bu négatif balaa muy soppaliku jëf ak comportement foofu balaa ñu ci sori faaw nga comprendre benn affaire am idée bu négatif du problème bi mooy effet bi idée boobu di def ci sa bopp idée bi au début benn ferñeent bu ndaw lay doon waaye boo ko bàyyee sans conscience day soppaliku tàkk-tàkk day commencer ak benn mbir bu simple exemple peut-être duma ko réussir 1 minute après day mujj nekk damay échec 5 minutes après mu soppaliku duma nit kuy réussir ci commencement bi idée la woon mais dafa mujj soppaliku identité bu nekkee idée nag foofu nga ko war a couper balaa muy àgg ci identité première technique bi mooy nga couper chaîne bi idée yu négatif yépp comme benn chaîne lay def idée bii day ñëw indi beneen bi boobu ñëw indi beneen et idée bu ci ñëw day gën a dooleel bi ci des mais boo couper chaîne bi ci commencement bi léppay màbb nan ngay defee loolu ni nga koy defee mooy déplacer concentration bi directement jugal taxaw bougeel xoolal li nekk ci sa wet exemple bu fekkee da ngaa toog wéet commencé am ay idées yu bon comme ay mballu ay seetaan porno ak yu mel noonu mën nga jug déplacé wu génn waxtaan ak nit ñi loolu ay mbir yu simple la waaye méthode bu efficace la ci psychologie. deuxième technique bi mooy changer position yaram wi pour changer idée bi benn mbir a ngi nii boo xam ni bariwul luñ la koy wax
te mooy idée yi ngay am dafa lié ak sa yaram. exemple boo stressé da ngay gis ni sa mbagg yi day wàcc noyyi gi day gën a gaaw da ngay commencer di xool ci suuf foofu day mel ni yaram bi day wax cerveau bi ni ko ñoo ngi en danger waaye boo changé position yaram bi sentiment yi day commencer changer. essayel nga taxaw jub noyyi bu baax jël air yëkkati sa bopp cerveau bi day commencer dal. sûrement seetlu nga joueur de foot yi di ko def bu ñuy dóor lu mel ni penalty wala coup franc. troisième technique bi mooy question bi nga xam ne mooy dagg bépp idée bu négatif. benn question ngi nii boo xam ne boo ko laajee sa bopp mën na arrêter 80% ci idées yu négatif yi ngay am. mooy nga poser question ndax idée bi lu existe la carrément. xalaat yu négatif yi ngay am yi ci ëpp amul en réalité. en général ay njort rek lay doon ay ragal ay scénario. sa cerveau da lay wax ci benn mbir ni da ngay échec. et réalité bi mooy mën ngaa échec mais mën ngaa bañ a échec. et différence bu ndaw boobu mën na changer lépp. exemple nit ki bëgg commencer benn projet. idée bi day ñëw ni ko da ngay perte sa xaalis. léegi bu gëmee loolu du mës a commencer. waaye boo posé sa bopp question est-ce que c'est confirmé que ne damay perte sama xaalis. wala loolu benn option la rek. foofu cerveau bi day taxaw trouver yeneen raison. parce que idée bi nekkatul ordre option la rek. comme option la rek nag day gëstu ci option yépp. après gëstu boobu nag ngay commencer libre pour choisir. li nga war a comprendre mooy ay idées yu négatif du mës a jeex ci sa àdduna. même nit yi gën a màgg ci àdduna bi dañuy am ay xalaat yu négatif. différence bi mooy ñoom dañoo conscient duñu topp idées yu négatif yooyu. dañu koy sentir stocké ko jàll ci leneen. léegi nag ñu ñëw ci li ëpp solo ci vidéo bi mooy nan ngay changer programmation bi nekk ci yow. parce que arrêter pensée négative yi am na solo. waaye li ëpp solo mooy changer programmation bi. léegi nag nan ngay reprogrammer waatee sa cerveau. jóge ci victime dem ci leader. ak li ñu wax lépp xam naa di nga poser question. bu fekkee sama cerveau programmé nañ ko ay at yu yàgg ci ginnaaw. est-ce que loolu mën nañ koo changer carrément. réponse bi mooy waaw. mais demeewul comme ni ko ñu bari jàppee. programmation cerveau li gën a efficace pour changer ko mooy expérience yi. bépp expérience boo dund day am benn jeexital bu muy bàyyi. léegi nag expérience yooyu mooy convaincre cerveau bi. loolu mooy différence esprit leader ak esprit victime. esprit victime bu dara xewee lu négatif. li muy wax mooy lan moo tax lii dal ma. damaa ñàkk sens mënuma ci changer dara. bépp expérience bu mu am preuve lay doon ci moom bu koy convaincre ni àdduna bi da koy contrer. avec le temps day dem ba xalaat yooyu nekk habitude ci moom. waaye esprit leader moom benn question lay poser. mooy lan laa mën a jàng ci liy xew. au lieu mu koy gisee comme échec da koy gisee comme lu bees lu mu jàng. au lieu muy gis erreur yi comme preuve de faiblesse da koy jàppee comme pas de développement. nga gis ni même xew-xew yi la waaye niñ koy comprendre du bokk. benn règle gi nii boo war a jàpp. mooy ni jëf mooy jiitu confiance. dafa am benn erreur bu siiw bu ñu bari di def. mooy dañuy xaar confiance pour jëf. waaye li normal contraire bi la. mooy jëf mooy indi confiance. xoolal exemple benn xale buy jàng dox. du xaar ba am confiance doog a def déedéet. day daanu di jéem. ginnaaw ay jéem yu baree bari. xel mi day gëm ni mën na koo def. noonu la confiance bi di juddoo. même chose bi mooy xew ak yow. saa boo jàmmaarloog benn ragal. saa boo essayé dara lu bees. saa boo defee li nga doon moytu. sa cerveau day enregistrer message bu bees. te mooy day wax ni gën naa fort li ma foogoon. et message boobu ngay jot avec le temps day reprogrammer waat sa cerveau. exemple nit ki ragal wax ci mbooloo. bu doon seetaan vidéo yi ñu def ci confiance en soi yépp du changer dara. fekk appliqué wul loolu mu ci jàng. waaye bu commencé ak ay pas yu ndaw. waxtaan ak nit ñi ndànk-ndànk poser ay questions. expérience yooyu muy am preuve yu bees lay doon ci xelam. avec le temps xel mi day dem ba wax ni ndeke man bariwuma kersa comme ni ma ko foogee woon. ndeke mën naa wax ci mbooloo. et vrai changement bi foofu lay amee. foofu la sa identité di soppi ko. saa boo defee li ngay def malgré ragal bi nekk ci yow. yaa ngi wax sa xel nit kii laa bëgg a doon. avec le temps loolu mooy changer sa mentalité. léegi nag ci partie bii dañuy wax ci li ñuy wax discipline mentale. te mooy nan ngay def ba def li nga war a def même boo amul envie def ko. benn mbir mooy différence bu ñiy réussir seen àdduna ak ñeneen ñi dul ñoom. du intelligence du sens mais discipline la. discipline ci gàttal mooy nga def li nga war a def même boo ko bëggul def. ñu bari dañuy bëgg a xaar sawar wala motivation pour commencer. dañuy wax seen bopp ni bu ma sawaree dinaa commencer. su ma amee motivation commencer. problème bi mooy sawarte googu du chaque jour lay ñëw. yenn saa yi da ngay yeewu sonn yenn saa yi doo bëgg a def dara. foofu la différence ñaar ñii di feeñee dëggantaan. kenn ki danaan tey damaa tàyyel naa bàyyi ba suba. bu subaa mu waxaat même chose bi. bis yi romb semaine yi weeri at yi et benn changement du am.
deuxième personne bi danaan tey damaa tàyyeel waaye dinaa ko def quand même. mën na bañ a liggéey temps bu gudd waaye dina commencer ndànk-ndànk. lire benn page entraîner 10 minutes teg benn pas ci projet bi. pas yu ndaw yooyu day nuru lu simple waaye lu am doole la. imagineel ñaari nit ñu bokkoon jàng langue bu bees. ku njëkk ki moom saa bu sawaree rek lay jàng. yenn saa yi mu jàng benn 1 heure de temps toogaat une semaine boo xam ne du jàng. keneen ki moom chaque jour dina jàng 15 minutes. bu année bi jeexee kan nga yaakaar ni mooy jiitu. deuxième personne bi sûrement. pas parce que moo gën a muus keneen ki. mais dafa gën a régulier ëpp discipline. xel dafa bëgg habitude. booy def benn mbir chaque jour même bu fekkee lu ndaw la. xel mi da koy def benn partie ci sa dund. avec le temps dootoo soxla volonté wala sawarte pour def ko day ñëw naturellement. moo tax bul essayer changer sa àdduna lépp benn yoon. commencer ak benn mbir bu ndaw waaye sax ci continuer ci chaque jour. comme lire 10 minutes sport 10 minutes jàng dara lu bees chaque jour. avec le temps mbir yu ndaw yooyu ñooy def différence bi. en résumé contrôler sa xel ci ay jëf yu ndaw yooyu baamu chaque jour lay jóge. chaque jour defal benn mbir bu am solo même bu fekkee amoo envie def ko. noonu la sa àdduna di commencer changer. fàttalikul ni guerre bi gën a rëy ci sa àdduna nekkul xeex bi ngay xeex ak àdduna bi. waaye mooy xeex bi ngay xeex ak sa xel. àdduna bi mën na la tegal ay barrage. nit ñi mën nañ dute ci yow. mën nga nekk ci ay situation yu metti. waaye boo jàngee di surveiller say idées di contrôler say décisions mën nga changer sa àdduna yépp. bàyyil xel règle yi bu baax. première bi mooy say xalaat du yow. nekkul forcément da nga ko war a topp. deuxième bi mooy ragal c'est normal. waaye warul guider sa dund. troisième bi mooy confiance du dikk avant jëf mais après lay ñëw. quatrième bi mooy changement yu rëy ci ay pas yu ndaw lay commencer. imaginel sa bopp 5 ans après. ndax même nit bi nga doon tey ngay doonaat. wala da ngay nekk nit bu gën a fort ëpp confiance ëpp contrôle ci sa dund. différence su ñaari dund yooyu du sens. différence bi ay décisions yu ndaw la yooyu commencer tey. bul xaar heure bu baax bi bul xaar ba say peur dañ. commencer léegi même ak pas yu ndaw. parce que nit ki mën a contrôler xelam mën na contrôler àddunaam. gars yi foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali suñ formation yi mi ngi continuer. muy vente en ligne bi code de commerce crypto-monnaie Alibaba. pour leerlu wala inscrire yooyu yëpp mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. jaa ngeen jëf.